مرحب مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سر الخلق مبعوثة رحمة للعالمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخي اهدر لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يونغي سانتي يالا ميغا خامني مو ñu baxé jamono bi nga xamné ci lañu nek amna ci mbokk yo xamné féké won nañu jamono bu dembu waye bi tay wess na len ñun ñi borom bi tabaraka wa taala baxé ñoo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. delu ci wat nañ tay di waxtaan ak suñu bokk waxtaan ak bokki julit yi ci émission bi nga xamné mom lañu tuddé tafsiratul anam fi anna al ilma huwa al imam. ki leen koy jottali di seen mbokk oustaz Ousmane Diallo di ko jottalee ci rajo bi ñuy wax Mour FM fréquence bi di 96.5. fan yi passé ñoo ngi nekkoon ci julli nag ay buntum dafa yaatu lool te ay banqaasam rëy ndax it wax nañ ne li ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax looloo tax jullit bi war a sonnee jamono bu jot ci lépp loo xam ne dafa jëm ci julli te it nag julli rek la yàlla def ne dafay fari bàkkaar dafay dàq mboolem loo xam ne lu bon la ndax yàlla ci la wax ne inna salata tanha anil fahshai wal munkar waaye wala zikrullahi akbar. kon salaat boobu la jullit ñi war di xeñtu nag ndax ñi jot may yooyu nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala wax. ñëwoon nañ ci faratay julli yi waxtaan nañ ci kem loo xam ne nit ñi dañ ko mën a déglu mën koo dégg. tey ñu dellu si ci yeneen buntu ci julli danañ ci laal waaye waxaat ci beneen buntu it nag buntu bi nga xam ne moom lañ ciy indi mooy ngeneel yi nga xam ne ñoo nekk ci julli te borom bi tabaraka wa taala waxee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay sahabaam bind ko ci gannaawam wala bind ko ci kanamam. ngeneel yooyu moom la ñuy tuddee fadailu salaat mu ne rafu yadayni inda al ihram waa ji jamono boo xam ne mu ngi kabaaru armal mu ne yëkkati boobu nga xam ne mooy yëkkati loxoom yi bu fekkee ne mu ngi armal loolu fadail la ngeneel la. mu ne alati tufaariqu bil usnayn boo xam ne boo ko xoolee tuqaabilu bil usnayni kabar boobu yëkkati loxo yi dafay dem ba tolloog ñaari nopp yi ñenn ñi ne xaswa man ki bay ci lay toll ñaari nopp yi keru ñaari nopp yi wala tolloog mbagg yi boobu la wax yëkkati loxo bi boobu ngeneel la. waaye wax allahu akbar bi boobu farata la. taxawaay bi nga xam ne la waa ji taxaw di wax allahu akbar boobu yi tamit farata la. moo tax moo xaloon mu ne wax xawlul ma'mum wal fassi rabbana wa lakal hamd mu ne ki nga xam ne mooy julli wala ma'mum mu wax rabbana wa lakal hamdu loolu ngeneel la. bu fekkee ne ma'mum la imam mooy wax sami allahu liman hamidahu moom ma'mum mu wax rabbana wa lakal hamdu wax jooju nga xam ne moom la ma'mum bi di wax rabbana wa lakal hamdu nee na loolu fadail la ngeneel la. moo tax ñeexal na kenn kiy julli waaye ki nga xam ne imaam a ko jiite bu imaam waxee sami allahu liman hamidahu moom dana wax rabbana wa lakal hamdu nee na rabbana wa lakal hamdu boobu moom itamit ngeneel la. mu ne wa taaminu baada al fatiha ngeneel la it imaam bu jàngee fatiha wax wala daalin ma'mum bi wax fatiha wax amin ñenn ñi ne imaam bu jaxe waxee wala daalin dana wax amin. kon wax jooju nga xam ne moom lay wax amin gannaaw fatiha wax jooju moom tamit ngeneel la léeg-léeg nit ñi bàyyi ko waaye imam bu jàngee fatiha wax wala daalin ma'mum wax amin ngeneel la. kon imam jàngu fatiha wax wala daalin amin ngeneel la waaye li ci mën a nekk daal daf ne atta aminu baadal fatiha wax amin gannaaw fatiha gannaaw ba nga xamee ne jàng nga fatiha ba pare dégg nga ko nga wax wala daalin nga wax amin
amin boobu nga xam ne moom ngay wax boobu yi tamit moom la wax ci fadaa'il la bokk muy ngëneel dégg nga ko noonu moo tax mu ne walil fasti mu ne wa amal ma'mumu wala yaqulu laha al imaamu dégg nga ko nee na mu ne bu fekkee ne mu ne lil fasti wal ma'mum mu ne kenn kiy julli bu fekkee ne moom kenn mooy julli wax wala daalin dana wax amin bu fekkee ne ma'mum bi imaam dafa nekk ci kanamam imaam wax wala daalin dana wax amin mu ne waaye imaam moom du wax amin ma'mum mooy wax amin loolu la imaam Malik wax moo tax mu ne la wal imaamu dégg nga ko noonu lil fasti wal imaam ma'mumu wala yaqulu laha al imaamu illa fi qiraati asirriya mu ne imaam nag du wax amin lu dul dafa nekk jàng moo xam ne jàngam yelu la maanaam bu fekkee ne tàkkusaan la imaam a ngi jiite mbooloo mi dafay jàng faatiha ci suuf ma'mum dafay jàng faatiha ci suuf kenn du dégg faatiha ak imaam bi bu boobaa imaam bu yeggee ci wala daalin moom mooy waxal boppam amin moo tax mu ne dégg nga ko wax bu fekkee ne njàngam secret la imaam dana wax amin waaye bu fekkee ne njàngam biral la ma'mum mooy wax amin dégg nga ko imaam du wax amin dégg nga ko noonu wa tasbihu fi ruku'i dégg nga ko du'a fi sujudi sabal gi nga xam ne moom la kii julli di sabal ci ruku' bi mooy bu jàppee ci ay omam wax dégg nga ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi loolu nga xam ne ki nga xam ne mooy julli bu jàppee omam da koy wax nee na loolu tamit ci fadaa'il yi la bokk mooy ci ngëneel yi la bokk wa du'a fi sujudi bu sujudi jëm ñaan nga muy ñaan wala sabal nga muy sabal loola yi tamit dafa nekk ngëneel dégg nga ko ndax fi ñu sujoodee moom la waa ji wax ne fa lañ gën a fa la jaam bi gën a jege yàlla jaam bi mu ngir gën a jege yàlla mooy fi mu sujoodee ndax sujood duhut lu yomb waaye duhut lu ndaw li doomu aadama bi gën a fonk muy kanamam kanamam la gën a fonk moom la jël wàccee ko ci suuf ngir toroxlu ci kanam boromam ñaan googa muy ñaan foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne nag ñaan leen bu ngeen julli seeni soxla lépp boobu leen fàtte sax xorom li nga xam ne moom ngeen di xoromee seeni cën kon ki nga xam ne dafa sujjóot bu waxee baatu sàbbaal yi mën na faa ñaan googu muy ñaan wax nañ ko ci kon sàbbaal gi muy sàbbaal subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi loola dafa bokk ci ngëneel ya waaye ki sujjóot fi mu gën a jegee boromam mooy fi mu sujjóotee ñu ne foofu mën na faa ñaan lu nekk yonent bi wax na ne ñaan leen mbooleem seen soxla fekk yéen a ngi sujjóot kon nekk jaam bi bu sujjóotee lañ ko wax ne ko ñaanal mu ñaan ko loola ci ngëneel yi la bokk loola tamit mu nga bokk ci fadaa'il yi waaw loolu ñu ni tamit ñu bàyyi ko xel macha allah ñaan gi nga xam ne moom la sabbal bi nga xam ne moom lay sabbal waaye ak ñaan gi muy ñaan loola ci fadaa'il yi la bokk dégg nga ko mu ne wa tatwilul qiraati fi subhi wa zuhri aga boo julli suba nga jàng saar bu gudd maanaam nga ñàkk jàng saar bu gàtt-gàtt ndax saar yi am na yoo xam ne dañoo gàtt-gàtt am na yoo xam ne dañoo gàtt am na yoo xam ne dañoo xaw a gàtt am na yoo xam ne dañoo gudd am na yoo xam ne dañoo gudd am na yoo xam ne dañoo xaw a gudd yooyu nag nit ki bu fekkee da ngay jàng suba tànnal saar yi nga xam ne du ñu gàtt-gàtt tànnal yi xaw a gàtt wala yi xaw a gudd wala yi gudd nga tànn leen jàng waaye bu fekkee ne da ngay julli suba nag ñu ne la tànnal bi gën a gudd rek nga jël alif lam mim dalika al kitaabu la rayba fii hudan lil muttaqin jëm ci fa aaya jeexee bu boobaa rakka ba dafay ëpp dafay gudd lool baax na nag waaye nag boobaa dana métti ci ñi nga xam ne ñoo fay nekk rawatina bu fekkee ne julli suba la mën na am balaa ngay jeexal saar bi fekk jant ba fenk njànga dégg nga julli suba gi daal di passé moo tax mu ne la jàngal saar boo xam ne dafay tolloog li nga xam ne dañuy julli rek ci julli ga la ñuy bañ rek mooy nga jàng saar wu gàtt gàtt waaye mën ngaa jël saar wu xaw a gudd nga jàng ko loolu la borom xam-xam yi di nattale moo tax guddal njàng mi ci julli suba ak julli tusubaar dafa bokk ci ngéneel yi bokk na ca boo julli suba njàng ma gudd boo julli tusubaar njàng ma gudd loola ba dafa bokk ci ngéneel yi dégg nga ko mu ne fi subi wa zuhri taliha mu ne wa taqsiruha fi l asri wal maghrib mu ne ak gàttal njàng mi ci wàllu ci julli timis ak julli dégg nga ko takkusaan loolu tamit dañ ko sopp maanaam julli takkusaan njàng mi nga ñàkk a jël saar yu gudd nga jël saar yu gàtt a gàtt yooyu sopp nañ ko ci jullik takkusaan jullik timis nga ñàkk a jël saar yu gudd nga jël saar yu gàtt a gàtt loolu tamit sopp nañ ko ci jullik dégg nga ko timis moo tax ñaar yooyu muy timis ak takkusaan gàttal ci njàng ma loolu lañ sopp mooy fadail bi
fadail bi mooy taksiruha dégg nga ko noonu fil asri wal maghribi gàttal ko ci julli ga timis waaye ak ci julli takkusaan wa tawassutuha fil idaai mu ne ak digg doomal njàng mi ci julli gee bu fekkee da ngay julli gee nga digg doomal njàng mi loolu yi tamit nga bàyyi ko xel bu baax a baax bu fekkee da ngay julli gee nga digg doomal njàng mi nga ñàkk a jël njàng mu gudd a gudd waaye nag nga ñàkk a jël njàng mu gàtt a gàtt loolu tawassut nga digg doomal njàng mi ci julli gee loolu tamit dañ ko sopp dafa bokk ci fadail yi gis nga ko moo tax yii nga xam ne indi na la ci ngeneel yi julli yi bàyyi ko xel nag bu baax a baax loolu yi tamit jullit jamono bu jot li nga xam ne mu lay jëfoo diggante mu boromam te ngërmandeel boromam nekk ci moom loola jullit bi war naa góorgóorlu sonn ci loolu waaye war naa góorgóorlu xam ko moo tax julli lañ war a sonnee pour xam ko war nañoo gëstu donte diine lépp lañ war a xam te mënuñoo xam léppam nag waaye du ñàkk am loo xam ne danañ ko xam rawatina ci jaamu yàlla gi moom war nañ koo xam loola jullit bi war naa sonne ci loolu dégg nga ko noonu de mu ne wa takunu asuratul ula qabla saani wa atwalu minha dégg nga ko noonu yi tamit bu fekkee da ngay jàng yaa ngi julli gee wala julli timis da ngay biral njàng mi nga xam ne moom ngay biral rakkaa bu njëkk bi saar bi nga ci njëkk a jàng na gën a gudd saar bi nga xam ne moo ca topp loolu mooy li nga xam ne ci ngeen la bokk bi nga xam ne moom nga njëkk a jàng ci saar bu njëkk bi na gën a gudd ci saar bi nga xam ne moom mooy rakkaab ñaareel bi rakkaa bu njëkk bi saar wa nga ca jàng gannaaw fatiha na gën a gudd saar bi nga xam ne moom ngay jàng ci rakkaab ñaareel bi gannaaw fatiha loolu yi tamit dafa bokk ci ngéneel yi loolu itam nit ki war na ko mën a bàyyi xel bu baax loolu itamit war nga koo teet ndax yow itamit li nga soxla woo mooy tiyaabo te tiyaabo yi mu ngi jógee ci jëf yi nga xam ne mu ngay jëf te mu tolloog li nga xam ne moom la yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dégg nga ko noonu moom moo tax mu wax loolu mu ne wa hayati al maaluma fi ruku'i wa sujudi dégg nga ko ak melokaan bi nga xam ne moom lañ xam ci sujud bi ak ruku' bi mooy bu fekkee ne da ngay sujud dégg nga ko wala ngay ruku' nga sujud nga ruku' dafa am haya boo xam ne moom lañ ci xamee nga sëgg bu sa ndigg li daal di tàlli dégg nga ko dañuy wax ne bu ñu sottee ndox sa gannaaw ga du dem ci gannaaw du ñëw ci kanam loolu mooy rukkoo bi nga xam ne moom lañ gën a soxla mooy sa ndigg dafay jub kocc ki nga xam ne yàlla dimbali na ko ba jëmmam jubee noonu bu boobaa moom buy rukkoo moom tamit nag ndiggam dafay jub kocc noonu lay tamit bu fekkee dafay sujjóot na sujjóot boo xam ne dafay jub kocc mooy na fexe ba bakkan ba na laal yi na fexe ba jëba na laal biiram na sori ñaari luppam comme ni nga xam ne boo demee ci ibnu asir noonu la ko waxee mu ne wal faqsu yub'idaani anil batni boo demee ci ibnu asir moom loolu lay wax nee na dégg nga ko noonu biir bi ne so rek ñaari luppam yi bu mu sujjóot bu gàtt nga xam ne biiram dafay naju ci luppam yi loolu la ibnu asir wax moo tax mu ne la wal batnu yub'idaani anil faqsi dégg nga ko noonu wal batnu yub'ida anil faqsayni mu ne biir bi dañ koy soril ñaari lupp yi pour bu ñu naj biir bi ndax lislaam dafa bëgg jullit bi lépp loo xam ne mu ngi koy def mu def ko ci yomb bu ñàkk ko def ci jafe moo tax bëgguñ mu naj biiram ndax bu najee biiram leneen mën na cee xew te loolu la ñuy bañ te loolu la mën naa yàq julleem moo tax ñu soxla woo biir bi moom itamit sori li nga xam ne mooy ñaari luppam yi moo tax ruko mooy nga tàlli dégg nga ko jàpp ci say oom sa loxo yi nga teg ko ci say oom tàlli bopp bi siggi du sëgg ba mu ëpp waaye doo ko téenalit ba mu ëpp dégg nga ko day jub kocc ndigg li moom tamit tàlli loolu mooy ruko sujjóot moom tamit kii ruko kii sujjóot dafay tàlli maanaam tàlli ga mooy dafay wàccee ba jëm bopp ba boo jëba dana mën a laal te biir ba du tege ci kaw lupp ya moom itamit mu soril ko lupp ya loolu la ñuy wax moom itamit ruko mu mën a teg bakkanam bi ak jéexam bi ñaari tenqam yi bëti ëmam yi ak ñaari cat baaram yi tànkam yi loolu moom itamit dafa bokk ci li nga xam ne ci ngeneeli julli gi moom itamit ci la bokk mu ne noonu itam wal xunóotu dégg nga ko noonu mu ne wal xunóotu ak xunóot jullit suba mu ne sirran waaye dañ koy def yelu xabla rukoo yi njëkk rukoo xunóot maanaam nga jàng ko ci yelu ci jullit suba balaa ngay rukoo maanaam bu fekkee ne jullit suba jàng nga faatiha ba pare teg ci aw saar ci rakkaam ñaareel bi ci ngay jàng xunóot booy jàng xunóot doo ko jàng ca kaw da nga koy yelu loolu yi tamit xunóot boobu nga xam ne moom ngay jàng dégg nga ko di ko yelu loolu tam dafa bokk ci ngeneel yi nga xam ne mooy ngeneel yi julli yi moo tax jullit bi moom tamit war a bàyyi xel loolu ci yooyu nga xam ne moom la moo tax wal xunóotu sirran qabla rukuu yi ñenn ñi nee nañ bu fekkee ne
ruko nga ba pare sax siggi ci ruko fàttaliku ne jàngoo xunut ba ngay ruko boo siggee taxawaay ba ngay taxawaayu ñaan la man nga jàng foofa xunut maanaam comme bu fekkee da nga ruko sami allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu hamdan tayyiban kasiran mubarakan fihi mil samawati mil ard allahumma la maani'a lima utita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd ñu ne boo fàttee boo siggee ci ruko bi mën ngaa jàng xunut balaa ngay sujjóoti dégg nga ko moo tax waaye nag li nga xam ne mooy liñ ci sopp nag mooy xunut bi nga jàng ko balaa ngay ruko moo tax mu ne wal xunutu sirran qabla ruku'i ak jàng xunut jàngee ko ci yelu doo ko biral waaye njëkk balaa ngay ruko wa ba'da suurati fi saaniyati waaye gannaaw saar bi nga jàng gannaaw faatee waaye ci rakkab ñaareel ci ngay jàng xunut bi yaa ngi koy jàng ci rakkab ñaareel waaye gannaaw ba nga jàngee saar wi nga xam ne moo nekk gannaaw faatee bu pare ngay doog a jàng xunut te xunut boo koy jàng da nga koy yelu doo ko biral loolu la wax moo tax mu ne wax la fi rakaati saaniyati dégg nga ko noonu wa ba'da suurati fi saaniyati dégg nga asubbu dégg nga ko noonu moo tax mu wax la mu ne waye jooy su ba'da rukoo ba tey lañ la waxoon ci xunut bi ñëw na mu ne ba tey xunut bi nag dana dagan ci gannaaw rukoo bi gannaaw ba nga rukoo ba pare balaa ngay rukoo nga jàng xunut ñenn niñ ko jàngee allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk xunut yi nag bari na yoo xam ne dañ ko koy rabbee waaye gannaaw ba nga xam ne balaa ngay rukoo sopp nañ nga jàng xunut ci rakkaam ñaareel gannaaw ba nga jàngee fatiha teg ci aw saar nga jàng xunut waaye jàng ko ci yelu bu fekkee ne fàtte nga ko moom tamit nag mën nga ko jàng gannaaw ba nga rukoo ba pare loolu la lay leeralaat fi nii moo tax mu ne waye joosu ba'da rukoo xunut bi dana dagan gannaaw rukoo ba pare nag dégg nga ko noonu de yooyu loolu tamit wa du'aa'u ba'da tasahudayni ak ñaan gi nga xam ne moom ngay ñaan dégg nga ko noonu gannaaw ñaari taaya yi ñaan googu nga xam ne moom ngay ñaan dégg nga ko noonu boobu tamit dafa bokk ci ngëneel yi mu ne wa yakunu tasahudu saani atwala min al awwal mu ne taayab ñaareel bi nekk boo xam ne mooy gën a gudd taaya bu njëkk bi loolu tamit dañ ko sopp ñenn ñi moo tax dañuy jël ne tahiyaatu lillahi la ñuy taaya bu njëkk bi buñu demee ba taayab ñaareel comme moo war a gën a gudd nag ñu jàng tahiyaatu lillahi boole ko salaatul ibrahimiya boole ko man gëm naa amantu bi annal jannata haqq wa anna naara haqq wa anna saata aatiyatun laa rayba fii nañ ko waxee ci ñaan nga teg ko ci boo nga xam ne taaya boobu moom mooy gën a gudd taaya bu njëkk bi loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne sopp nañ ko moo tax mu ne atazahudu saani atwala min al awwal taayab ñaareel bi gën a gudd ci taayab bu njëkk bi taayab ñaareel bi dégg nga gën a gudd ci taayab bu njëkk bi loolu tamit dañ ko sopp ci julli gi mu ne wa taaminu bi salaami dégg nga ko noonu ak ndeyjooroo sëlmal bi assalaamu aleykum gestoo sa wàll ndeyjoor dégg nga ko ba sa lex bii nga xam ne mooy lexu ndeyjoor bi ñi nekk sa gannaaw gis ko dégg nga ko noonu nee na gestoo boobu ngay gestoo ci ndeyjoor bi ngay ndeyjooru assalaamu aleykum boobu ndeyjoor boobu moom itamit dafa bokk ci ngëneel yi mu ne wa tahriku sababati fi tasahudi mu ne booy taaya nga yëngal sa baaraam ci taaya bi loolu tam dafa bokk ci ngëneel yi ñenn ñi dañ koy wax ne da ngay yëngal baaraam bi muy bàyyi ko ci kaw di jëm ci suuf mooy wane màggaayu yàlla beneen bi ñu ne da nga koy yëngal ndeyjoor ak càmmooñ mooy wane ne dara amul lu dul yàlla ñaari taaya yooyu la nit ñi di cité ñu ne da nga koy yëngal mu jëm ci kaw wàcc ci suuf mooy wane yàlla rek moom mooy kenn yàlla rek mooy kenn ñu ne bu fekkee ne da nga koy yëngal nag ndeyjoor ak càmmooñ ko muy firi mooy dara amul lu dul yàlla te loolu yëpp benn junj la moo tax mu ne yëngal ba waaja di yëngal baaraamam bi bu fekkee ne mu ngi julli ci taaya bi loolu tamit dafa bokk ci ngëneel yi moo tax mu ne la wa tahriku sababa fi tasahudi muy yëngal baaraam bi ci taaya bi loolu tam dafa bokk ci ngëneel yi mu ne wa yukrahu al iltifatu fi salaati mu ne sib nañu gestoo ci julli gi dégg nga ko wa taxmiidul aynayni ak gëmmal say bët ngay julli di gestoo loola sib nañ ko ci julli gi waaye dañoo wax ne bu fekkee ne dangaa tourné nag bu sa jëmm ji moyaloo xibla bi julli gi bu boobaa loolu nag julli gi day dal di yàqu mais gestoo sa karkanam bi rek sa gannaaw yàqut julli gi waaye dañ koo sib ci julli gi loolu nag kenn ku nekk war na koo mën a xam waaye di julli gëmm say bët loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne dañ koo sib ci julli gi ngay julli gëmm say bët dañ ko sib dégg nga ko noonu ci julli gi mu ne wal basmalatu wa taawusu wax bismillahi rahmaani rahim ci mazhab malik ci julli farata dañ koo sib wax aoudu billahi min asheytan rajim ci julli farata ci mazhab imam malik dañ koo sib moo tax mu ne wal basmalatu wa taawusu fil faridati dégg nga ko noonu mu ne wax bismillahi rahmaani rahim ci julli farata ci mazhab malik dañ koo sib wax aoudu billahi min asheytan rajim ci julli farata ci mazhab malik dañ koo sib mu ne waaye waye joosu fi nafli dégg nga ko noonu wal wuqufi ala rajulayni mu ne dagan na nag ci naafila maanaam bu fekkee da ngay naafila nga wax aoudu billahi min asheytan rajim ak nga wax bismillahi rahmaani rahim ci mazhab malik mu ne bu fekkee ne ci naafila la
loolu baax na loolu dagan na dégg nga ko noonu mu ne wala xoofu ala rijlin waahidatin taxawee benn tànk fekk yaa ngi julli loolu tamit dañ koo sib dégg nga ko ci julli gi nga yëkkati benn tànk nga desee benn tànk taxawee ko ci julli farata nee na loolu tamit dañ koo sib illa aliyatu wala qiyaamuhu lu dul nag taxawaay ba dafa yàgg ay tànkam sonn muy fudd tànkam noonu di ko jàllawa di ko yëkkati di ko tegaat nee na bu dut loolu nag bu fekkee ne loolu la nag nee na loolu sibuñ ko waaye li muy bañ mu nekk loo xam ne da nga koy fooyee julli nga julli ba mu yàgg taxawee benn tànk te fekkee yaa ngi am ñaari tànk nee na loolu tamit dañ koo sib ci julli gi def dërëm wala lu ko niru ci sa poos ne wala ci sa gémmiñ boo nga xam ne njàng mi ngay jàng la nga def ci sa biir gémmiñ mu ngi la koy yàqal loolu yi tamit dañ koo sib ci julli gi ñenn ñi nee nañ def ko ci sa poos def dara ci sa poos muy yëngatu te fekk yaa ngi julli comme weccet nga def ko ci sa poos muy yëngatu fekk yaa ngi julli loolu dafa yàq julli ñenn ñi nee nañ ngay julli sax jël xaalis def ko ci sa poos da yàq julli waaye déedéet xaalis buy yëngatu la ndax poos pour denc la waaye bu fekkee ne yaa ngi julli yàqu dara ci julli ga waaye nag nga def ci xaalis boo xam ne kii julli mu ngi yëngatu mu xelam di ko noppam yi di ko dégg muy dem ci xelam wala keneen koo xam ne dend nga ak moom loolu la ñu tere waaye def xaalis nag ci sa poos julli waale moom yàqu dara ci julli gi waaye ñenn ñi dañuy wax ne waroo def xaalis ci sa poos di julli boo julli daal da ngaa war a set dara waru laa nekk waaye def xaalis ci sa poos it yàqu dara ci julli ñooñu dañuy wax ne bu fekkee da ngaa def xaalis ci sa poos ci julli gi yàqut day yàq sa julli gi ndax sa xel daf cay dem gis nga desee xam charia la rek ndax borom xam-xam bi dafa wax ne ci charia bu fekkee ne yaa ngi julli wa indakal mataa yi fekk yaa ngi am bagage yooyu nga am bu ko def sa gannaaw mooy jaxase sa xel mi def ko sa kanam charia nangu na loolu fa ngay jullee fa nga war a sujjoot boo xaar taxawee da ngay jàkkaarloog moom wala boo toogee nga jàkkaarloog moom nit bu ko bëggee jël nga gis ko fekk yow loola dafa nekk yëf yoo xam ne nii mënoo koo ñàkk a jëfandikoo waaye mënoo koo bàyyi fa nga xam ne fa nga nekk bu boobaa charia nee na la teg ko sa kanam loola yàqut dara ci julli gi moo tax ñu ne la bu boobaa la nga fonk wala la nga bëgg wala la ngay garder te fekk yaa ngi julli nag teg ko ci sa kanam loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a wóor moo tax julli yi tamit dafa am loo xam ne moom lay mu ne nga def ko ci sa poos mu yëngatu fii kummi yi boo demee ci Ibnu Asir loolu lay wax dégg nga ko noonu nga jël dara def ko ci sa poos ngay julli muy keleng-keleng di yëngatu sa xel mi di ca dem wala xelam keneen di ci dem fekk moo ngi julli loolu yi tamit dafa bokk ci loo xam ne dañ koo sib ci julli gi moo tax mu ne nga def dara ci sa poos wala ci sa gémmiñ loolu bu fekkee ne sa gémmiñ la mu yàq njàngin mi wàññi baat yi ñi nga xam ne noonu la ko war a jël moo tax indi la ko sax fii jay bihi aw kummihi loola yi tamit dañ koo sib ci li nga xam ne mooy julli gi aw ala zahri wala mu teg ko ci gannaawam dégg nga ko muy julli muy yëngatu comme dégg nga ko nit ki nga xam ne mu ngi julli te nekk jigéen nekk ci jàkka ji dégg nga ko mu takk takkaay yoo xam ne takkaayu jigéen la te nit ñi xam nañ takkaay yooyu ngay julli ci jàkka ji nit ñëpp di julli boo wàccee war a sujjoodi mu yëngatu boo jógee taxaw war a kabbar mu yëngatu loolu tamit dañ koo tere sariya dafa tere loolu bu boobaa dafay delloo xelu nit ñi ci yeneen moo tax lépp loo xam ne dafay dàq li nga xam ne mooy ragal yàlla ga loola dañ koy tere moo tax wala nga jël loola def ko ci sa kaw gannaaw muy yëngatu tere nañ ko wala comme lam boo xam ne def ko sa loxo boo jullee rek yëpp lam yi boo yëkkati sa loxo yëpp jóoru ne kalang-kalang ñoo xam ne loolu colinu jigéen la yëfi jigéen la bu boobaa moom mi jàpp ne jigéen ñi nekk ci gannaawam loolu yi tamit dañ koo tere ci julli gi képp koo xam ne yaa ngi dem ci julleekaay lu mel ni jàkka wala lu mel ni juma nga nekk jigéen yooyu nga xam ne moom la jigéen ñi di takk seen gannaaw yi te muy yëngatu dañ la koy tere bu ko yóbbaale ci jàkka ji wala boo yóbbaale ci jàkka ji da nga koy takk bu du yëngatu wala lam yi nga xam ne bu ko jigéen yëkkatee loxo muy yëngatu muy keleng ñu xam ne lam la dañ la koy tere summi ko wala nga takk lam yi ba nga xam ne dootuñu yëngatu waxuñu la ne coli ni jigéen yi waaye loolu tamit dañ koo tere bu fekkee ne da nga ko yëngal ci julli gi ba nit ñi di ko dégg loolu tamit dafay bokk ci li nga xam ne dañ ko bañ ci julli gi dégg nga ko noonu mu ne wa tafakkuri fil ma'muri dunya ak di julli xalaat ci wàllam addina yàqut julli gi waaye dañ ne dañ koo sib yàqut ci julli gi waaye dañ ne sib nañ ko ci julli gi ngay julli nag li ci gën a yées nag bu boobaa bu la xalaat yi yóbbee xalam yi yóbbu la ba nga fàtteeti li nga xam ne moom nga doon julli ñaari rakka la amatam benn la am ñett la amam ñeent la am boo jaxase nga julli gi xamatoo li ngay def te fekkee xalaatam addina moo la ko yóbbee boobu moom dañ koy bañ mooy moo tax ñu xele la tere la wa tafakkuru fil ma'muri dunya xalaat ci yëfi addina dégg nga ko noonu loola jaxasoo julli gi sax war naa mën naa ñàkk nekk xalaatam addina sax ndax nit ki mën naa xalaat àllaaxiram ba tiitaange booba jàpp ko ba mu jaxasoo julli waaye nag jaxase julli gi fekk yaa ngi nekk ci xalaatam addina loolu lañ lay wax ne loola dañ koo tere dégg nga ko wa tafakkur ak xalaat fi umuri dunya ci mbiram addina dégg nga ko noonu wala lépp loo xam ne soxal na doomu aadama ci mbiram addina nga xam ne dafay dàq toroxlu gi nga xam ne moom la di jàmm bi di toroxlu diggante moom boromam loolu dañ ko dàq ci julli gi loolu tamit bokk ci li nga xam ne mooy ngëneel yi
kon yooyu yi ñu sib ci julli gi ci la bokk mooy wax na la yi nga xam ne mooy ngëneel yi waaye wax na la yi nga xam ne moom la ñuy sib ci julli gi moo tax jullit bi war a góorgóorlu sàmmwaat diggante ba boromam ci li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko sàmm moo la moo ko sant te mu jaaree ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu lay doomu aadama bi war a bàyyi xel diggante mook boromam waxoon nañ ne beneen buntu bi dégg nga ko buntu boobu mooy fii nga xam ne ci la ñu toll ci guddi yoo xam ne dañoo wax ne fukki fan yu mujj yi ci lañ nekk yooyu nga xam ne njotu la ci safara te yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam laajoon nañ laylatul qadri ay sahabaam waxoon nañ leen ne mu ngi ci fukk yu mujj yi na ngeen ko xeñtu wa taxayyaru loolu lan wax na ngeen ko xeñtu ci fukk yi nga xam ne ñooy yu mujj yi fukk yu mujj yi waaye na nekk alal witri na nekk ci tooleel maanaam laylatul qadri buy ñëw ci tool lay nekk loolu tamit nañ ko xeñtu ndax ci fukk yu mujj yi ci lañ nekk nee nañ la yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yi nga xam ne ñoo doon mujj ci weeru koor daawut teral ay wetam mukk ci lal guddi da daan fanaan naafila booba set moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukk yu mujj yi Aïcha firndeel na loolu dégg nga ko noonu xaritam di Ababacar firndeel na loolu dégg nga ko noonu Seydina Ousmane wax na ko Ali ibn Abi Talib wax na ko nee na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj ci weeru koor daawut ko tëral ay wetam ci lal da daan fanaan naafila booba set kon bu ñu waxee ne xeñtu leen bu ñu borom xam-xam yi waxee ne laylatul qadri mu ngi ci fukk yu mujj yi kon firndeel na ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme nii la doon def li taxoon mu ko def ndax wax nañ ne guddi googu xayrun min alfi shahrin moo gën junney weer nag boo ko doon nattalee dafay tolloog juróom-ñetti fukki at dégg nga ko noonu ak juróom-benn ak ñetti weer moom lay toll dégg nga ko noonu wala juróom-benn fukki at ak ñett ak juróom-benn weer noonu lay toll muy juróom-ñetti fukki at ak ñett dégg nga ko noonu ak juróom-benn weer ñu ne junney at yi junney weer yi noonu lay toll ñu ne genn guddi googu nga jaamu ko yàlla da nga am tiyaaba bu ni toll te fekk at yooyu yëpp ki tolloog ci at yooyu da koo jaamu yàlla nangul ko googu jaamu ñu ne tiyaaba bu juróom-ñetti fukki at yooyu ak ñett ak juróom-benn weer yëpp toogee guddig laylatul qadri guddi gi nga tudd ci yàlla naafila ko ñaan ci yàlla tudd ci yàlla ci guddi googu moo ëpp yool loolu moo tax guddi googu bu fekkee de wax nañ ne na ngeen ko xeñtu ci guddi yi mujj yi net nañ ci hadis boo xam ne Abu Hurayra mu ngi koy wax Aïcha koy nettali benn saxaaba ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne won nañ ma ci gént guddig laylatul qadri waaye bañ ma ci won boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi julli dégg nga ko noonu waaye fa mu doon julli yonent bi dafa mel ni foofa dafa tooy bu sujjoodee bu siggee ban bi ak botox bi takk ci karkanamam bi mu ne ci guddig ñaar fukk gi ak juróom benn guddi googu nee na ci bés boobu nag ñu ñëw julli fajar gi mooy ci guddig ñaar fukk ak juróom benn gi mu ne ñu julli fajar ba pare nag boobay asamaan si tawoon jàkka ji seen noonu ndox ma dugg ci biir yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi mu doon sujjoodee mu taa def ban yonent bi sujjood ba pare siggi ban bi na ma ko gisee woon ci gént ga ma gis ne mu ngi takk ci jëfam ma laaj ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ne ñu bëree bëri nattale ne laylatul qadri daal mu ngi ci fukki fan yi ak dégg nga fukki fan yu mujj yi waaye nañ ko xeñtu ci tóoleef gi loolu tamit jullit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax ndax nit ki li muy jaamu yàlla yëpp dafay soxla loo xam ne daf koy jëriñ diggante ak boromam ngir yàlla fay ko loolu la jàmm bi soxla moo tax loolu nga xam ne mooy laylatul qadri te saar bi tudd ko ñetti yoon inna anzalnaahu fi laylatul qadri te boo xoon compté arab yi mu nekk juróom-ñeent borom xam-xam yi nattal nañ ko ba mu nekk ñaar fukk ak juróom benn dégg nga ko ñaar fukk ak juróom-ñaar ñu ne kon noonu lu tax ñu indi guddi gi ndax yàlla guddi la njëkk a bind ci bëccëg dégg nga ko loolu yàlla ba muy bind guddi la njëkk a bind doog a bind bëccëg ba muy bind ci doomu aadama dee la bind jóg doog a bind dund noonu la ko waxee xalaqal mawta wal hayaata xalaqa layla wa nahaar noonu la aaya yi ñëwee yàlla bind na guddi bind bëccëg yàlla bind na dee bind dund noonu la kon li tax ñu jàpp guddi gi mooy ñaar fukki fan bi ak juróom-ñaar guddi gi mooy njëkk bëccëg bi moo tax loolu tamit ñu ne laylatul qadri ci guddi googu lay doon mooy ñaar fukki fan ak juróom-benn ca guddi ga mooy ñaar fukki ak juróom-ñaar dugg si na dégg nga ko loolu la ñuy wax guddi laylatul qadri ñëpp nag war di ko fuglu même guddi gu mën a doon na doon ci tooleel ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee xeñtu leen ko ci tooleel gi ci fukki yu mujj yi loolu la dégg nga ko faate sayyidatuna Aïsa waxoon xeñtu leen ci tooleel gi ci mujj gi Ibnu Abbas it loolu la waxoon na doon ci fukki yu juróom-ñaar na doon ci fukki yu mujj waaye na doon ci tooleel loolu la ñu waxoon kon ñu ni tamit nag war nañ ko mën a bàyyi xel ci fukki yu mujj yi waaye ci tooleel gi ñu def ci laylatul qadri guddi yëpp war nañ ko taxawee sax ñaanee ko borom bi tabaraka wa taala
guddig laylatul qadri nit ñi natal nañ ci lu yaatoo yaatu guddig laylatul qadri maanaam rëy na lool am na ci loo xam ne nit mën na ko wax waaye am na loo xam ne nii mënoo koo wax ci biir mbooloo ndax dafa am ngéneel yoo xam ne dafa nekk ci biir gën am na dégg nga ko ngéneel am na waaye gën am na dégg nga ko baax am na waaye gën a baax am na jub am na waaye gën a jub am na moo tax yooyu dafa am yoo xam ne daf caa nekk ci borom xam-xam yi ñi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala may na leen sédd na leen mu may waaye ngir ñu leeral doomu aadama yi li nga xam ne ci la ñu war a jëriñu loolu yi tamit ci mujj ak fan yi nga xam ne dañ nekk ci koor gi te ñu ngi ci la laylatul qadri nekk loolu yi tamit dañuy firnde li yonent bi alayhi salaam wax li gën ci jëf yi mooy mujj ga kon fukk yu mujj yi ki doon naafila gu bëri ci njëlbeenu koor gi na continuer ci mujj gi ndax barke bi moom ci mujj gi ki doon jaamu yàlla ki doon def tarawih yi ki doon jàng alquran na góorgóorlu ba fukk yu mujj yi bu mu ko tayal waaye ñun dañooy tolluwaay boo xam ne ba fukk yu mujj yi ñëwee rek nit ñi ñoo ngi ci tayal duñu waxati koor waaye koor yi rek ci la ñuy nekk seen itte yëpp ci loolu lañ nekk dootuñ demati ci jàkk yi dootuñ naafilaat yi dootuñ defati dara ci fukk yu mujj yi te fekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne barke bi mu ngi ci fukk yu mujj yi noonu lay nag ñu war a préparé ci guddi yi fan yu mujj yi ci koor gi li ñuy tuddee muram koor ndax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na dégg nga sawmu ramadan muallaqun bayna sama wal ard laa yarfau allah illa bi zakatil fitri yonentu yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na koor dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf duñ ko yëkkati ca kaw lu dul waa ji dafa génnee azaka muram koor la muy firi mooy yàlla du nangu kooram gi fekk génneewul azaka muram koor waaye nag azaka muram koor dafay tolloo ki nga xam ne am na la muy génne azaka muram koor alal qadiri di nga ko alal qadiri ci ki nga xam ne attan na ko mooy am na ko waaye ki nga xam ne miskin la amul lu mu lekk amul lu mu naan amul sax lu muy jëfandikoo ci boppam kon kooku amul azaka muram koor waaye nag azaka muram koor dafay war ki nga xam ne am na ko ki nga xam ne dégg nga ko am na azaka muram koor dana ko génne ñenn ci xam-xam yi nee nañu dana ko génne bu tàmbalee koor rek am na droit génne azaka muram koor ñi ne déedéet dana génne azaka muram koor ci fan yu mujj yi ci weeru koor yi ñi ne déedéet dana génne azaka muram koor ci fan bu mujj bi ci koor gi dégg nga ko noonu ci fajar gi dégg nga ko balaa ñuy dem julleekaay ba loolu la ñuy wax balaa ñuy dem julleekaay ba waaye buñ jullee ba pare nag bu boobaa génn na waaye balaa ñuy dem julleekaay ba la ñuy génne azaka muram koor yi loola borom xam-xam yi ñoo def xiyaas boobu ñu ne dañuy génne azaka muram koor yi ci fajar gi balaa ñuy dem julleekaay bi lu tax ndax miskin yi mën a am istihra miskin yi mën a noppalu ani tawajjul ani dégg nga tawajjulaat dégg nga ko mën a noppaleku ci hani jawlaate ci wëndeelu bi nga xam ne moom la ñu wëndeelu ki nga xam ne amul lu mu lekk amul lu mu jëfandikoo léegi nag fête bi ñëw na mu war a jëfandikoo ci loolu xëy nag war a yelwaani pour loo xam ne moom lay lekk ñu ne dañ koy xañ loolu yelwaan googu lañ koy dimbale moo tax ñu war ko génnee ci fajar gi balaa ñuy dem ci julleekaay bi ñu génnee asaka muram koor bi jox ko miskin yi jox ko faqir yi jox ko ñi nga xam ne ñooy ñi ko yelloot jox leen ko looloo tax borom xam-xam yi def xiyaas boobu ngir ñi nga xam ne ñooy ñi lompoñ te amuñ doole te war a yelwaan yi keroog ñu dimbale leen jox leen ko teel nga xam ne kenn ku nekk sa xel dina dal nga am loo dundee am loo yendoo ba doo yelwaan yi looloo tax ñu nattali lu ndax ñu ne la nekk ci teraanga ak barke ci bés boobu mooy bésu korité bi muy feet boobu feet bu mag boobu donte ne jullit ñi dañoo jàpp ne feetu tabaski mooy feet bi gën a mag waaye feet bi gën a mag mooy feetu korité feetu tabaski nag li tax ñu jàpp ne moo gën a mag séeréer ñoom dañoo jàpp ne comme xar yi ci lañ koy rey ci la yàpp yi di bëri rek mooy feet bi gën a rëy waaye feet bi gën a rëy ci diine nag mooy feetu korité mooy feet bi nga xam ne mooy bi gën a mag waaye nit ñi jàpp nañ ne tabaski nag mooy bi gën a mag waaye korité moo gën a mag loolu nag borom xam-xam yi def xiyaas boobu ngir génneel miskin yi seen azaka muram koor jox leen ko nga xam ne bu balaa jant bi di fenk ñoom seen xel dina dal bu nga xam ne duñ jaaxle pour lu ñu war a lekk ñu mën a joxe feet bi ni nga xam ne lañ ko war a joxe jaamu ci yàlla fekkee ci ñaari rakka yi nga xam ne moom la ñu julli ci jàkka yi wala ci bayal yi dégg nga ko ñu jullee ko fa dégg nga ko ñaari rakka yooyu la muy firndeel wala la muy kaafara wala la muy saafara wala la muy taxaw jullit bi rëy na lool loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci loolu moo tax ñu ne azaka muram koor daal foofu la génnee waaye boo ko génnee balaa ñuy dem ci koor gi kon buñu demee ba koor ga jeex feet boobu dana miskin yi foog ñu yelwaani nag ndax dootuñu amati looloo tax borom xam-xam yi nattalee loolu ñu ne nag azaka muram koor danañ nattalee lañ koy génnee ñenn ñi ne la gën a not ci dundab réew ma lañ koy génnee borom xam-xam yi dañoo nattale woon ne ñaari kilo la ñuy génnee azaka muram koor mu tolloog muddu yonent yàlla Muhammad ñaari muddu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu ne muddu yooyu nga xam ne wala ñu natt ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay tolloog ko ñaari kilo dégg nga ko noonu muy ñeenti muddu yi dafay tolloog ñaari kilo
mooy ñeenti mudd ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy génneel kenn ku nekk ñeenti mudd yoo xam ne dafay tolloog ñaari loxo yonent bi alayhi salaam ñu sotti ko moom feet ñu sotti ba ñeenti yoon loolu mooy nekk mudd bi dañuy nattale mudd boobu nag ñu ne dañ koy génnee dégg nga ko ci lii nga xam ne moo gën a not ca la réew ma di dundee te ñun suñu réew yaakaar naa xam nañ ne ceeb moo ëpp lu ñu fiy lekk wala dugub wala mboq wala saaño wala basi wala bene wala lu ni mel yooyu mooy lekk yi nga xam ne mooy yi nga xam ne moo fi gën a not waaye dugub ak ceeb ak mboq bokk na ci yi nga xam ne ñoo gën a not moo tax ñu ne azaka muram koor ci yooyu lay notee ñu ne yooyu nag la ca gën borom xam-xam yi def nañ xiyaas ca gannaaw wax nañ la ne nattale na ñii ne ñaari kilo la ñuy génne ñii ne kilo ak liibar ak genn wàllu liibar la ñuy génne ñii ne kilo ak liibar doy na muram koor borom xam-xam yi jël bu diggu doomu bi mooy kilo ak liibar ak genn wàllu liibar loolu mooy azaka muram koor boo ko defee kilo ak liibar ak genn wàllu liibar bu boobaa loolu génneel nga ko kenn ku nekk nga génneel ko kilo ak liibar ak genn wàll liibar képp koo xam ne nag dundam yow yaa ko yor yow yaa yor dépense am yaa koy jox mu lekk yaa koy jox mu reer yaa koy jox mu ndékki yaa koy jox mu añ kooku yow yaa yor azaka muram kooram loolu koo xam ne wax na la ne bàyyil man maay joxel sama bopp azaka mu génneel alalu boppam ci azakam loolu yow mi nga xam ne yaa ko doon dundal yaa koy génneel azaka muram koor kenn ku nekk da nga ko génneel kilo ak liibar ak genn wàll liibar loolu borom xam-xam yi nattal nañ loolu ba ñu waxee loolu nag defaat nañ xiyaas ñu nattalante ñu ne nga jox nit ñaari kilo ceeb wala kilo ak liibar ak genn wàll liibar ceeb nga jox ko nit te fekk moom dafa war a lekk ceeb bi daf ko war a togg te li koy togg matt dana ca bokk wala diw dana ca bokk wala dana am jën yu ca bokk wala dana am xorom mu ca bokk wala dana am kaani wala dana am poobar wala dana am soble te loolu foog mu bokk ca ceeb ba ñu doog ko mën a lekk mu mën a neex te loolu lañ bëgg te mënta baxal ceeb bi kese lekk ko wala suusal ko noonu kese lekk ko ñu ne bu boobaa nag yow tamit azaka boobu nga nattale ceeb boobu la muy jar ci xaalis nga génnee ko azaka muram koor moo gën a noppale ka nga xam ne moom nga koy jox te li ko gën a noppal ci la sa tiyaabu oppeete yow tamit moo lay gën a noppal moo tax ñu ne nga génnee ko ci xaalis dagan na loolu borom xam-xam yi def nañ ci xiyaas daje nañ ci waxtaan di ñu ne nga génnee azaka muram koor bi ci xaalis dagan na te d'accord nañ ne loolu mooy li gën a ndax bu fekkee ne kenn nit ko xam ne moo nekk këram nga jox ko azaka muram koor dégg nga ko njëgu juróomi kilo nga jox ko juróomi kilo yooyu njëg googu mu jël ko jënd ci ñaari kiloy ceeb wala ko ñetti kilo yi ceeb yeneen njëgu ñaari kilo yi mu jëndee lii diwlin jëndee lii kaani jëndee lii poobar jëndee lii matt jëndee lii jëndee lii togg ceebam mu daal di neex mu añ comme ni ñëpp di añee léegi nga xool ne dëkk bi tey Mbuur ñu ne azaka muram koor yëpp dañ koo dajale maire moo koy dajale wala préfet moo koy dajale ñu jaarale ko ci yoon nag buñ ko dajalee ndax yëfi yàlla du waajum neex na nga tibb ci daal di lekk comme ni nga xam ne noonu lañ ko defee ci yeneen yi léegi yëfi yàlla la bu boobaa dañ koy jël nag séddee ko ni war a ñu ne maire dajale na ko wala préfet dajale na ko nu jajaye alal jooju yëpp muram koor ñu ne muram koor bi ren toll na ci 40 dégg nga ko 45 tonnes wala 50 tonnes dajale nañ ko ñu jol xool benn quartier jox leen ko de kenn ku nekk lu mu gàtt-gàtt dégg nga ko noonu nga am ci lu bëree bëri loo xam ne da nga ci mën a jëfandikoo bu mën a dimbandikoo sa doole gën a dëgëraat wala ñu jël benn côté joxee leen ko nga xam ne kenn ku ne la jox lu bëri lañ lay jox da nga ci mën a dimbandikoo sa bopp mën cee dund bu mën a fàgguwaat ëllëg nga mën a joxe asaka arab yi ñoom noonu la ñu def waaye ñun nag da nga yëkkati ñaari kilo jox kii jël ñaari kilo jox kale ñetti kilo jox kale noonu lañ koy defee loolu du ko jëriñ dara waaye nag asaka bi dafa laaj rek boo koy joxee nga jox ko ki nga xam ne moo ko yelloot waaye nga joxee ko ni nga xam ne noonu lañ la ko digalee loolu mooy joxe azaka muram koor ñu góorgóorlu ci loolu zakatul fitr nag dégg nga ko dafa bokkut zakatul xars bokkut ak azaka mbay bokkut ak azaka muram koor ñoom ñaar bokkuñ waaye nag lépp azaka la tudd te lépp sell nga borom bi tabaraka wa taala la te yàlla lañ koy jox te yàlla lañ ci yaakaar ak payam moo tax gis nga azaka boobu sax nga xam ne moom lañ joxe war nañoo bàyyi xel boo demee ci hadis bii nga xam ne moom la ñuy nettali yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne weeru koor bu déparé yàlla dana gorel buñ commencé koor ci fan yu njëkk yi yàlla dana gorel juróom benn téeméeri junne nit ñoo xam ne waroon nañoo lakk yàlla gorel leen ñu dem àjjana ne nga ko lu tax ngir tàmbali koor gi ci leen yàlla leen gorel mu ne noonu lay fan wu mujj wi nga xam ne mooy ci weeru koor wi bis bu mujj bi yàlla dana gorel juróom benn téeméeri junne nit ñoo xam ne waroon nañoo dem safara ci biir weeru koor bi yàlla gorel leen ngir ñu dem àjjana loolu itamit nag damay wax ne léeg-léeg ñun dañu cee xañ yu bëree bëri ndax weeru koor rek nga gis bu weeru koor jotee kenn ku nekk samp sa kër baay aw weer woo xam ne nii yaa ngi koy askanal sa bopp wala askanal ko sa baay borom bi tabaraka wa taala daf ñoo wax ne asawmu lii wa ana ajzi bihi koor man yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp kenn moomut koor doo ci sukkandiku ci kenn lu dul borom bi tabaraka wa taala lu dul yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala ni nga xam ne noonu la doon doxalee waaye kenn ku nekk nag tey ci rawat na ci Sénégal gi nga xam ne ci lañ nekk weeru koor bu jotee mu doon weer yu bëree bëri koor gi da ngay gis ñu umandoor ñetti weer
fan lañ koy teg ndax atasimoo bi ñu waxoon julit ñi nañ jàppoo te nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ñu ne tàmbale koor gi yàlla bu ci julit ñi dëppooyee ànd ci yàlla dina goreel juróom benn téeméeri junne yi nit ñu waroon dem safara mu jëkk koor gi bu ci jullit ñi àndee yàlla dina goreel juróom benn téeméeri junne yi nit yu naroon a lakk xoolal loolu nag bu ci ixtilaaf amee ñii bokk ci ñii duñ ci bokk ñii am ci ñii duñ ci am kenn ku nekk gis kenn ku nekk séentu kenn ku nekk am ku muy xaar kenn ku nekk am ku muy déglu jullit daal la ca borom bi tabaraka wa taala waxoon doyoon na ci jullit moo tax jullit Sénégal l'islam Sénégal neexuta layal ndax yonent borom bi tabaraka wa taala daf ñoo wax ci lami yonent sallallahu alayhi wa sallam aleykum xusnu sannu fillahi wa xusni sanni fi ibadillahi war na ci yéen ngeen rafet njort ci yàlla ba pare rafet njort ci jaami yàlla yi jullit ñi ñoo war a am fayda taxawal seen bopp taxawaay boo xam ne l'islam bi ñoom benn bopp la ñuy doon waaye kenn ku nekk woote sa l'islam bopp woote sa yëfi bopp te la ngay woote dara nga ca moomul gis ngeen koor kenn du ko fay moo tax gis nga ko hisaab bi nga xam ne la ñuy hisaab waa ji bu nekkee ci bàmmeelam kenn mën ku koo fanqal lu dul borom bi tabaraka wa taala ndax bu fekkee ne nit nga yaakaar mu fanqal la hisaab booba kooku ba mu dee suul nañ ko mu nga barsaq mooy kiiraay diggante àddina ak alaxira ci la nekk kooku dootu yëgagul alaxiram te àddinam dootu ci jotate dara te yow yaa ngi génn sa alaxira dem àjjina nga nekk sa barsaq moom naka la lay tinoo ci laaj ak nakir ak mu nakir nan la léeg-léeg da nga dégg na nit buñ ko dugalee ci bàmmeel diw dana ñëw foofa laajal ko ci bàmmeelam loolu am fa moom mu nga ca bàmmeelam laajtam da koy doy ndax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne kenn ku nekk buñ la dekkale yawmul qiyaam kenn ku nekk mu nga taxaw di wax naan nafsi suma bopp doy na ma moo tax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon Fatimatu Zahra ne ko bul doy lool sa bopp yawmul qiyaam mukk ne man doomu yonentu laa doy lool rek ne yàlla digal na ma jëf naa li nga xam ne moom la ma yàlla digal loolu nag bu ko yonentu bi waxee doomam kon keneen nu mu ci war a toppee moo tax war nañoo mën a góorgóorlu doyloo yàlla li ñuy wax ne doyloo yàlla nit ñi dañ koy wax ci làmmiñ waaye doyloo ko yombut de wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu képp koo xam ne nii wéeru nga ci yàlla mooy doon sa kiiraay yàlla moo lay doy loolu la yonentu yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ñaanoon yàlla ba ko Jibril waxee ne ko ñaanal mu ne ko bu dee yow rek soxlawuma Mikaayil ne ko ñëw naa mu ne ko bu dee yow soxlawuma mu ne ko léegi nag nooy def mu ne doy na ma rek ne yàlla xam na melokaan bi nga xam ne ci laa nekk loolu doy na ma kafaan yi loolu doy na ma ne yàlla xam na melokaan bi nga xam ne ci laa nekk moo tax jullit bi wéeru ci yàlla dafa yomb nañu bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom bàyyi xel li nga xam ne yàlla daf ñu koo jox ñu war koo séddoo suñu biir ak li nga xam ne mënuñ koo séddoo ndax yàllaa ko moom moo koy séddaleel boppam loolu tamit nañ ko war a bàyyi xel koor gii ci la bokk benn yonantu mënta fay koor te du ko fay benn waliyu mënta fay koor te du ko fay benn sëriñ mënta fay koor te du ko fay koor yàllaa ko joxe te moo koy fay keneen amu ci benn droit yàlla bàyyiwul ko kenn sax moo tax mu indi woon waxam jooju wax ko ci hadisul qudsi asawmu lii koor man yàlla maa ko moom wa ana ajzi bihi te man maa koy fayal sama bopp moo tax ñuy nettali ne dafa am benn waa joo xam ne dafa amoon ñaari nit ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci moom ne ko jébbal nañ la suñu àddina dégg nga ko jox nañ la suñu bopp lekk na ñoom ñaar ñu ànd dégg nga ko dem nawet yi gaa ñi di ko mandarga ñu ne nawet yi comme lu mel ni Tamba nawet fa ba départ ci buntu ñaari weer ci nawet bi rek kenn ki génn àddina mu des fa kenn ki bay toolam ba mottali waale toolu xaritam ba nawet bi wàccee mu bu alal ji yépp indil ko ki nga xam ne moom lay waxoon ne jébbal nañ la suñu bopp ñëw tegal ko alal ji ne ko nawet nañ ko nawet wàcc léegi indi nañ bagage mu ne ko ana diw mu ne ko xamoo diw fu mu nekk mu ne ko déedéet anamu mu ne ko déet yow diw xamoo fu mu nekk mu ne ko déedéet mu kon suma njëbbal la jëlaat naa ko la ma la joxoon nangu naa ko ndax diw dee na ca buntu nawet ba xamoo fu mu nekk kon buñ ko naree dóor nañ ko ba mu ganee balaa nga ko yëg te yow nga ne yëgagoo ko ba léegi ki nga xam ne mënta yëgal boppam dara li ci gannaawam nan la mën a gàddulee kenn dara loo xam ne nii xëy bu lay doon moo tax julit bi na wéeru ci borom bi tabaraka wa taala nañu dimbale bu weeru ko ñëwee julit ñi nañu baxante xel kenn ku nekk looy def ak looy wax lu nekk na nga ci sukkandiku sa diggante ak sa borom lépp loo xam ne nit mu ngi koy def rek na ci sukkandiku sa diggante ak moom bul ci wut pouvoir bul ci wut nañ ma dégg diw woor na wala diw julli nañ wala famille diw julli nañ wala famille diw julli wuñ loolu du loo xam ne ni doomu aadama yi war nañ ko mën a bàyyi xel waaye bul ko def mukk pouvoir waaye na nga ko def jaamu boo xam ne sa diggante ak sa borom la nañu sukkandiku ci yàlla sukkandiku ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy diine ji nga xam ne moom la ñu borom bi tabaraka wa taala jox mooy diinul qayyima mooy diine joo xam ne dafa koccu ndax nag yonentu bi alayhi salatu wasalaam ki mu ñu waxoon ñu topp kenn rek la mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atiu allaha wa atiu rasul topp leen yàlla topp leen yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy suñ tinu waaye loolu mooy suñ ngëneel mooy suñ yokkute mooy suñ dund boo xam ne bu baax na yàlla may ñu dégg ak topp nangul ñu jaamu gi suturaan ñu àddina ak àllaaxira ñoo ngi leen di jéggalu di leen di sant di leen di gërëm di leen di ñaanal yàlla
di sant it bokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci émission bi jamono bu jot ci Mbour FM bi di nuyu ki nga xam ne mooy njiit li ak ñi nga xam ne ñoo ñu fi liggéey ñëpp macha allah animateurs yi ñi nga xam ne ñoo ñu fi nekk yor liggéey bi ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér wërsëg yàlla na barke weer koor wàcc ci ñoom yàlla na yàlla defal leen yokkute ci fan ak wërsëg ak man-man ak kattan ci barke yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla taxawu leen ci lépp loo xam ne dañ ko bëgg ñu sant suñu mbokk yi nag gërëm leen rawatina ñi nga xam ne noonu lañ dëkkat muy mosquée macha allah ñu ngi leen sant di leen gërëm di sant mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi macha allah ñoom Thierno Belal ak imam Sidi Ba Thierno Mamoudou ak ñoom Ngaari ñu ngi leen nuyu ak ñoom Cheikh ak ñoom Abdou ñu ngi leen nuyu rawatina jigéen ñu baax jooju nga xam ne ñoom la ñu nekkat ci ñu wër ci jumaa ji te sonn lool ci jaamu yàlla rawatina ci weeru koor yi jàkka jooju mooy jumaa jooju jigéen ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee dañoo sonn lool ci defar jumaa ji waaye sonn ci li nga xam ne mooy taaral jumaa ji moo koy defar rawatina courant beeg lu ni mel foofu rek laa gisee bu weer deexee rek nga gis nit ñi di njëkkalante fay courant bi nga xam ne moom moo nekk ci jumaa ji loolu defal luñ ko kenn yàlla lañ koy defal ñu ngi ñaan yàlla na yàlla dimbale leen taxawu leen wërsëgu leen kàttanal leen ci barkeel sallallahu alayhi wa sallam barkeel leen it barkeel seen ak njaboot ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant di gërëm mbooleem koo xam ne mu ngi ñuy dégg ci rajo bi it nag te di ñu déglu suñu xarit Moussa Ndaw duñu ko fàtte mukk ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla macha allah di ñaanal képp ko xam ne yaa ngi ñuy dégg ci rajo bi yàlla na yàlla defal la jàmm ñu ñaan weeru koor bi yàlla na yàlla nangul ñu ko luñ ci juum yàlla na yàlla jéggal luñ ci def it yàlla nañ ko yàlla fulandil ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu مرحب مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا